asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi mbokki auditrices yi ñu ngi leen di nuyu ni nu baaxoo di ko defee rek ñaari ayu bés bu jot si waxtu wi dellu si nanu fas yéene ànd ak yéen si seen émission xew-xewu diaspora xew-xewu diaspora ki leen koy defar di seen xarit Chérif El Walid Aïdara ànd tey ak Alaaji Pape Dieng mu war a feggoog soxna Adama Ba waaye nag soxna Adama egseegul ñi ngi koy xaarandi mbokk yi di leen nuyu di kontaan si yéen si ni ngeen baaxoo di ànd ak seen émission xew-xewu diaspora ni ngeen safoo seen émission xew-xewu diaspora donc Alaaji Pape Dieng maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm bala may def dara nag dama leen di fàttali ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite di un parti en construction mu lëkkaloo si partenariat ak sunu Kër FM de la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles seen émission xew-xewu diaspora Pape maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm du ma def nag lu dul jox la nga nuyoog mbokki auditeurs yi ak auditrices yi ñuy déglu si waxtu wi nu daal di wéy xuus si émission bi Alaaji Pape Dieng kàddu gaa ngoog. asalaamaaleykum Cap Sénégal Natangué maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaan yàlla sama nuyoo ak sama ziar bi yàlla na fekk ñëpp ci jàmm di jël nuyoo bi la ak ziar bi aussi di ko teg ci loxo le président Abdoulaye Fall di ko ñaan yàlla jël sama nuyoo bi yëpp tegal ma ko ci jettaleel ma ko ci panel bi yëpp ba képp koo xamante ni bii yaa ngi déglu sunu Kër FM ak auditeur ak auditrice sunu Kër FM ak ñi waa membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci Cap Sénégal Natangué yëpp ñëpp jot ci nuyoo bi di ñaan yàlla daal yàlla nañu yàlla dimbali ba émission bii nga xamante ni mooy xew-xewu diaspora lépp luñ fi wax yàlla nañ ci yàlla def muy njariñ pour ñëpp yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Borom Tuubaa jërëjëf. jërëjëf Alaaji Pape Dieng di la nuyuwaat rek di la dalal jàmm. léegi nag soxna Adama Ba lañ doon xaar yàlla def na egsi na soxna Adama maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm di la jox na nga nuyoog suñu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi ñu àndal si waxtu wi soxna Adama lan ngay nuyoo mbokki auditeurs yi kàddu gaa ngoog. allo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di ziar di nuyu Chérif El Walid Aïdara di la ziar bu baax. di nuyu sama tonton Dieng di ko ziar di ko jox wàccu waayam di nuyu président Abdoulaye Fall di jéggalu aussi si retard bi ndax embouteillage bi maa ngi yeesal sama njéggal bu baax ak yéen di leen ziar di leen nuyu yéen ñëpp di amaat mbégte di dajawaat yéen tey si ëtt bi ñu waxtaanee diaspora bi jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Adama ñi ngi lay nuyuwaat bu baax di la dalal jàmm mbokk yi ma leen di fàttali ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite di un parti en construction di yëngatu si lépp lu soxal doomu Adama rawatina lu koy jëmale kanam Cap Sénégal Natangué di yëngatu si càmm gi mbay mi napp ki santé éducation justice. mu lëkkaloo nag si partenariat ak sunu Kër FM de la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles yéen a ngi seen émission xew-xewu diaspora xew-xewu diaspora nag tey nu fas yéene waxtaanee point bu am solo immigré bi nga xam ni dafa bàyyi réewam won ko gannaaw dem liggéey ngir wuti teraanga ngir teral boppam teral ay mbokkam teral njabootam waaye it teraanga ju mu indi si réewam ngir jëriñ réewam. foofu nag sax la ñuy duggee tey Alaaji Pape maa ngi lay nuyuwaat di la dalalaat jàmm waa Alaaji Pape li ma lay laaj damay dem nag tey sur le plan socio-économique immigré bi nga xam ne dem na bitim réew ñefe ji daani dooleem ni ma ko waxee rek ngir wuti teranga sàkku ji teranga ju mu teralee boppam teral njabootam teral ay bokkam waaye aussi am lu mu jëriñ réewam ma lay laaj immigré boobu ban njëriñ la mën a indi réewam waaw question boobu rek lay njëkk a laajte Alaaji Pape Dieng immigré bi sur le plan socio-économique ban njëriñ la mën a indi réewam ban njëriñ lay indi réewam Alaaji Pape Dieng kàddu gàngoog.
waaw jërëjëf Chérif Al Walid maa ngi lay ziar yooyu bu baax a baax vraiment question bi nekk na question boo xamante ni bii lu am solo la te ñu bëri war nañ koo xam ndax immigré fi mu toll nii daanaka ñu bëri am na bët buñ koy xoolee lii ñii bët bi rafet na ñii bët bi ñaaw na waaye ba léegi xamaguñu lan lay jëriñ lan mooy njëriñam. Chérif Al Walid bu ñu xoolee par exemple statistiques yi nga xamante ni bii am nañ ko ci en 2019 mooy année bi mujj bii gis nañ ni immigré yi dugal nañ ci réew mi presque le tiers de l'économie du Sénégal mu ngi reposé wu ci immigration ci seeni envoi oto yi ñuy dugal taxi yi nga xamante ni bii mu ngi ciy génn le tiers laa la wax de l'économie du Sénégal fi mu toll nii ci loxo immigré yi la nekk loolu rek déjà nekk na loo xamante ni bii solo mënu ko ëpp envoi bi nga xamante ni bii moom la immigré yi di envoyé xaalis Sénégal ci foofu rek laay di ko wax je crois bien que 75% yi ci ay dépenses quotidiennes la jëm moo tax tey jii ba nga xamante ni bii ñi nga xam ne ñu ngi teg nekk ci marché yi di liggéey immigré yi ñu ngi envoyé xaalis boo xamante ni bii nit ñi ñooñu ñu ngi dem ci ñooñu di jënd ñooñu seen activité di dox kër immigré bi di dox. En même temps conteneurs yi nga xamante ni bii immigré yi ñu ngi koy dugal ci Sénégal kenn mënu la wax ñaata conteneur la ñooy wàcc ci port bi yoo xamante ni bii chaque jour mu ngi wàcc ci port bi taxi yi ñu ciy fay loolu rek déjà kenn mënu la wax ñaata la conteneur bu ci nekk ñaata nit lay dundal kenn mënu la wax ñaata la am na ñoo xamante ni bii dañuy yor seen xaalis di wër conteneur yi lu ñu gis lu baax ñu jënd lu ñu soxla ñu jënd dem yóbbuwaat dem jaayaat am seen dépense dem seen kër ñooñu seen kër di dox kër borom conteneur bi di dox état bi di ci doxle loolu rek déjà war naa mën a tax immigré bi ñu jox ko cër ndax liggéey la boo xamante ni bii nit ñi ñu ngi koy def ci conteneur yi rek laa lay wax oto yi nga xam ne mu ngi jaar ci suuf waxuma rek yi jaar ci kaw de oto yi nga xamante ni mu ngi jaar ci suuf par exemple ñi ciy bénéficié wu sax dañoo bari Sénégal da ciy bénéficié wu Mauritanie di ci bénéficié wu Maroc di ci bénéficié wu ndax immigré yëpp fa la ñuy jaar ak seen oto loolu rek déjà bul xam ñaata xaalis mooy jaar foofu yi nga xamante ni dañ koy teg ci port bi muy dugg si ci biir port bi Sénégal di ci jot directement ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy def transport de conteneurs yi ñaata alal lañ ciy jëlee seen business di dox bu egsee ci port bi ñaata nit ñoo ciy liggéey li nga xamante ni moo jëm ci économie Sénégal daal immigré yi seen participation foofu laa ci mën a gum jëm après bi ñu jox soxna Adama moo mu développé ci ba ñu xam ba ci kanam. jërëjëf Alaaji Pape Dieng tegal baaraam foofu nu ñëw soxna Adama Ba soxna si maa ngi lay nuyuwaat di la dalal jàmm soxna si dégg nga li Pape Dieng wax donc njëriñ li nga xam ne immigré bi amal na ko réewam sur le plan socio-économique defe naa ni xuus na si te déglu nga ko bu baax a baax yow nag lan moo si sa xalaat lan nga siy dolli kàddu gaangoog. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah Chérif maa ngi lay fay nuyoo dégg bu baax li sama tonton commencé te xam ne li mu commencé vraiment am na njëriñ am na solo riche na aussi te am na ay développement xanaa ma jéem a laale quelques aspects tontu ci sa question bi nga xamante ne Chérif moom nga posé di wax lan la émigré mën a apporter dëkkam émigré li mu mën a apporter dëkkam bëri na torop bëri na bi nga xam ne mun nañ ci énumérer quelque xam naa après ñu doog a développer benn par benn émigré bi bu fekkee comme on est dans un pays comme le Sénégal ñëpp xam nañ ni dañu am problème mu emploi jeunes yi amuñu liggéey ñu bëri sax même bu dul jeunes yi liggéey jafe na fa donc émigré bi am na yoon yoo xam ne mun na ko créer ay emploi
xam naa mooy li ma wax dina bëri développement ci point boobu créer des emplois c'est-à-dire ubbi ay business jël ay nit ubbi ay boutique ubbi yu bari daal yoo xamante ne buñ koy lim duñ fi jóge loolu mooy mun na créer ay emploi yu bari pauvreté bi tam mun nañ ko wàññi ñu jéem a xool naka la ñu mën a def ba réduire pauvreté bi maanaam duñu concentré wu rek si Dakar wala si capitale bi ñu dugg si biir village yi ci côté médecine ñu xool naka la ñu mën a def ba apporter leen ay médicaments apporter leen ay tabax fa ay hôpitaux am na aussi beneen point bi nga xamante ne dañuy indi ay ndimbal maanaam conteneur yi sama tonton di wax noonu bien que ñi ngi def conteneur di si def business mais ñu boole waale si ay ndimbal yoo xam ne dafay dugg ci cadre dundu dugg ci cadre yére dugg ci cadre garab ndaxte ñun ñi nekk si pays à l'étranger ñëpp xam nañ ne bu fekkente ne maye rek la tubaab mun na maye yére bu baax tubaab mun na maye lépp donc yooyu yëpp ñu ñuy may au lieu ñun ñu jëriñoo ko waat comme ñun yàlla suturaal nañu am nañ lu ñu mën a liggéeyee ñu jéem di dajale ndimbal yooyu ñuy amaat fii di ko jéem a def si conteneur di ko yónnee que moo xam dund la moo xam yére la pour daara yi moo xam ay sponsor yu ñu mën a def pour sponsoriser famille wala sponsoriser ay xale yoo xam ne dinañ leen mën a fayal ñuy jàng pour mën seen pour mën a participer si seen réussite ci xale yooyu nga xam ne seen parents yi amuñu li nga xamante ne mun nañ ko matale pour seen doom réussir donc bu ñu fi dee lim li ñu mën a def duñ fi jóge xam naa dañuy développer par benn rek ci point yooyu ma jot a dugal après ñu xool nan la émigré mën a nekkee benn ci dëkk yi ñu nekk ñu créer ay association yi nga xam ne bien que am nañ ay association mais dañ koy tuddee yeneen forme bu nekk am benn département ki nga xam ne mooy toppatoo lii kii mooy toppatoo lii ñuy cotiser jar na ñuy cotiser mensuellement wala dara ba nga xamante ne loolu moom la ñuy investir si suñu dëkk pour jàppale ña fa ne que moo gën fuñ ñu fekk ñu ngi naan gouvernement bi ba gouvernement bi mën na def lépp mënul def lépp mën nañu jàppalante ñun ak gouvernement bi ñu ànd suñ doole par exemple li tax mën a jàppalante conteneur yooyu nga xam ne ay conteneur yu ndimbal la ñu bañ ñu fayeekuloo yenn yi pour dédouaner ko yombal lañ ñu dédouanement bi ba nga xamante ne maye boobu dina yomb ndax fii da ngay dégg ku ne waa man yére yi maa ngi koy dem maye ji Goodwill par exemple des Amérique parce que mooy fi nga xam ne loo soxlatul foofu nga koy yóbbu maye ko ma ne waa duñ ko mayee Sénégal ñu ne ah yow li ngay fay conteneur ak li nga koy dédouaner dafa bëri balaa caag ma maye ko fii donc loolu moo tax ma joxe exemple boobu nga xam ne instead of ñu maye ko fii ñu dajale ko di ko yóbbu suñu dëkk yi te loolu loxo gouvernement bi bu si duggee pour jàppale ñu pour dédouanement yooyu daf dinañu yomb pour ñu mën a jàppale dëkk ba kon ñu ngi yamagum foofu ba si kanam Chérif après ñu duggaat incha allah gën a développé tontu si question yi incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Adama Ba defe naa ni li nga wax am na solo waaye nag nu gën si jàpp rek ni immigré bi donc fa mu nekk ma ngay jëriñ réewam waaye nag dem na sax nag ba mën a créer ay emploi si réewam defe naa ni yaa wax loolu Alaaji Pape Dieng dégg nga soxna si nee na immigré bi non seulement mi ngi jëriñ réewam directement ou indirectement waaye it nag mën na dem sax ba créer ay emploi si réewam waaw foofu nag yow laa si laaj immigré bi yan emploi la mën a créer si réewam ak naka la ko mën a créer Pape Dieng ñu ngi la siy déglu. Chérif El Walid maa ngi lay ziar bu baax a baax est-ce que xam nga ni immigré bi mu ngi créer emploi sax te yëngu conteneur yi ñaata nit a ciy liggéey conteneur yi ma lay wax rek ñaata nit a ciy liggéey képp ku ubbi sa magasin yaa ngi toog yor sa xaalis di xaar conteneur bu ñëw ba nga dem jël ci dara ñëw dugal ci biir magasin conteneur yi ñaata nit a ciy liggéey état Sénégal lañ ciy liggéey Sénégalais yaa ngi ciy liggéey am ñoo xam ne yu wër conteneur rek la ñuy def chaque jour saa bu ñu xëyee li ñuy def mooy dem di wër conteneur yi
conteneur bu wàcc ñu xam li ci nekk ci biir dem seet liñ ci soxla ñu jënd ko yóbbu dem tegaat ko di ko jaay ko keneen jaay ko keneen affaire mu nekk benn chaîne boo xamante ni affaire mu ngi dox. ñaata sénégalais ñoo fi jëlee fii ci Europe ak ci Amérique ay tubaab yóbbu leen Sénégal ñu créé foofu ay usines ay entreprises ak nangam di fa liggéey ñaata sénégalais. am na ñoo xam ne ñu ngi ci domaine de transport yóbbu ay camion di def transport de conteneur xam naa ci am na ñoo xam ne xam naa leen tubaab lañ jëlee fii Italie ànd ak moom dem. am na ñoo xam ne ñu ngi dem ba Sénégal di fa ubbi ay usine yóbbu ay tubaab ànd ak ñoom di liggéey ñaata nit doo mën a xam ñaata lañu kon immigré bi ci yaakaar naa ne ci liy développé société bi liy développé Sénégal rek moom la immigré bi nekk. te je crois bien que loolu nag dafa laaj encadrement du gouvernement mu jàppale immigré yi comme ni ko soxna si waxee maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax soxna Adama di ko ziar bu baax a baax. ndax xawoon na tardé nag ci plateau bi waaye comme ñëw na yàlla baax na maa ngi ko ciy ziar moom bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax ay contribution ak ay xalaatam. jërëjëf Alaaji Pape Dieng defe naa ni leer na naññ nuyu kontaan si yow soxna Adama Ba am na loo wax léegi te defe naa ni Pape Dieng sax laal na si li nga ni am na ñoo xam ni dañuy am sax loo xam ni waxuma indi ko Sénégal jaay ko wala def ko dara mais maye ko sax. mais li leen transport conteneur bi bu nu yegsee li leen siy war li leen siy fekk maanaam si mbirum dépense na tax ba jaral na leen nu yóbbu ko feneen wala nu def ko neneen duñ ko indi seen réew foofu nag laa bëggoon nga dugal ma fi tuuti ba xam ndax loolu mbiru état la wala nan la demee noonu soxna Adama leeralal nu foofu kàddu gàngoog. waaw jërëjëf tonton maa ngi rafetlu contribution bi di la nuyuwaat di la ziar. Chérif dëgg la li nga laajte noonu am na solo ndaxte émigré bi su fekkente ne mu ngi def effort di ñëw ba foofu mais li ngay dépense li ñu naan ñoom dañuy faral di wax naan loo xam ne dépensé wu ma si dara bi ma koy am soit ki ma dendal daf ma ko may am na ñoo xam ne ñi ci salon yi ñi ngi jokkonteeg ay client yi lu nekk nga ciy lit ay personnalité des fois ngay lit ay ñu nekk ci mairie bi fii ci dëkk bi ñoom seen bopp dañuy bëgg di andi ay ndimbal pour jox la ko mais yow buñ la ko joxee la nga ci nar a sonnee ak liñ ci nar a dépensé pour mu dem foofu bu la yombul rek doo ko def parce que li nga xamante ne yaa ngi ko jànkonteel di ko jàppale sa famille ak li ngay dépensé sa famille fii dafay bari ba nga xam ne boo ci bëggee boole loolu dafay xaw a métti il faut mu nekk ku am moyen dëgg pour def ko parce que dafa am exemple am na ku nekkoon New York maa ngi xaw a fàtte turam tuuti nag dama fàtte turam mais li may wax ni ça date des années te du woon régime bii nii régime bu APR nekkul woon ni ñoo nekkoon temps boobu ci nguur gi temps boobu beneen régime moo fi nekkoon ndax xaw na yàgg tuuti mais da ngay gis ni kooku dafa daan sonn kooku dafa daan jógee New York dugg ci état yi ku nekk daf lay oo téléphone mu ne la dama bëggoon loo am loo war a sànni nga may ma ko man dinaa ko jës ndaxte fii suñu yëree xale yi dafay bees ndax machine yiñ koy fóotee nekkul ni dañuy mayeelu bon xale yi dañu gaaw a màgg léegi-léegi da ngay jënd yére bi xale bi du ko sol sax wala benn yoon la koy sol mu dem ba gàtt ko te mun nga ko may waa Sénégal moom daf koy jaral muy dem si état yi di dugg si état yi di dem propre volonté am lay def propre xaalisam la siy dugal mais bu wàccee conteneur boobu Sénégal dina ci am jafe-jafe goo xam ne benn instant du ko jarati te moom dafa doon dem ba jeex dafa daan metti si moom ci àll bi la daan dugg di maye bagage yi mais pour mu génnee bagage yooyu Sénégal c'était tout un problème te kooku maa ngi saluer mémoire am parce que dafa liggéey mu ngi feebar mais mi ngi continuer di dem rek taxawul benn yoon ak feebaram ba yàlla def mu génn àddina donc ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla fay ko jëfam yooyu ma toog tey di ko seedeel loolu donc boobu exemple rek laa leen di jox ak yeneen moom mus nañ ko sax wane télé wane nañ ko si média yi ak lépp mais dafa metti woon si moom pour mu génnee bagage yooyu te terewul dafa ne woon comme day dimbali du ko tax a bàyyi dina ci dem ba jeex donc côté boobu laa doon waxee ni dafay xaw a metti torop pour nga génnee bagage yooyu
waa kenn jërëjëf kon ba si kanam incha allah Chérif maa ngi dégluwaat sa beneen question incha allah. jërëjëf soxna Adama Ba xanaa rek mbokki auditeurs yi ma di leen yëgal ni Alaaji Pape Dieng mi ngi jégalu bu baax a baax a baax dafa am ngant lu ko dab mais gantu jàmm ak salaam la rek lu ko dab ba nga xam ni wax dëgg yàlla dina xaw a dëndatu tuuti waaye nag jàmm ak salaam la rek xanaa nu continuer rek ak soxna Adama Ba soxna Adama waaw li ma lay laaj mooy ndax état Sénégal mi ngi dimbali immigré yi di leen jàppale suñu bëggee taxawal lu demee naka ay emploi wala yenn mbir yi fii si Sénégal est-ce que état dina si jàpp est-ce que état dina leen si gunge loolu nag yow laa koy laaj ñu ngi la siy déglu maag samay auditeur kàddu gaangoog. waaw Chérif état moom personnellement comme te musuma def affaire état pour di soxla seen ndimbal foofu duma si mën a wax loo xamante ne dunduma ko pour l'instant mais ñi ko jotoon dund comme kooku tuddoon Mactar Seck te wax dëgg yàlla du woon si régime bi comme ni ma ko waxee donc ñoom ñoo ci ëpp expérience ak ñi nga xam ne ñi ngi jéem a yónnee conteneurs yi foofu surtout conteneurs yi laay gën a insister di fa taxaw tout le temps foofu rek bu fekkee da ngay def nag business personnel xëy na yoonu état mën na si bañ a nekk parce que da nga war a investir pour am lu dugg sa dëkk mais bu fekkee ay don la ak ay nga xam ne da ngay ñëw sa dëkk pour li nga xam ne état bi moo ko waroon def jàppale ay démunis yow nga ñëw defal leen ko pour man moom participation dafa war a nekk mu jàppale la pour yombalal la dédouanement yeeg moyen de transport yi si village yi wala mu am équipe boo xam ne dafay jaar yoon ci séddale bi waxuma équipe bi nga xam ne nag buy séddale day séddale mbokkam ak boppam day séddale jëmale ko ci ñi nga xam ne dañ koy jaarale yoon ñi ko soxla dëgg ñu yóbbul leen ko donc dafa war a nekk benn teamwork nga xam ne dañuy liggéey comme link entre ñi ne fii ak ñi ne foofu état bi nit yu jub yooyu la ñuy soxla ñu jàppalee ñu ko pour ñi nga xam ne dinañ mën a yóbbu li nga xamante ne moom lañuy dimbalee nit ñi jaarale ko yoon donc état équipe bu mel noonu la ñu mën a jox ak yombalal ñu li nga xam ne mooy transport beeg yóbbu si village yi comme suñu jot yi du bari torop bu ñu ñëwoon foofu tam dañuy bëgg def loolu rek dawaat donc ñoom war nañu mën a seconder wala duñu sax bouger ñu yónnee fii ay affaire ñoom ñu ko recevoir ko foofu te duñ ci fayante yenn yi ñoom dinañ ko mën a séddale seen bopp mais waxuma séddale bi jëmaat si ñoom wala séddale bu jëm ci seeni njaboot wala séddale bi dem si seeni am di jàmm séddale bi dem si ñi ko yerloon dëgg moo tax may waxuma sax middle class mooy classe bu moyen bi nga xam ne au moins am nañ ay famille yoo xam ne ñu ngi leen di jàppale fii à l'étranger ñooñu waxuma ko mooy comme ñi tudd keroog ñi nga xam ne amuñu kenn ku nekk à l'étranger ku leen di jàppale ñu mel noonoo tax may wax ak ñi pauvre dëgg ñu ne ci village yi te aussi bu ñuy wax émigré waa Amérique ak waa Italie rek taxuñu ñuy wax waa Afrique Chérif dañ fi nekk am na ñu nekk ci Côte d'Ivoire am na ñu ne ay Togo fu ne di liggéey di daan doole tamit pour jàppale seen njaboot ak pour di bëgg indiwaat ci seen dëkk donc ñooñu tamit dañu participer bu baax ci immigration donc nekkul ni ñun ñi nekk fii rek ñun la concerné donc concerné na waa Afrique tamit ñu nekk ci dëkk africain yi di ay kii South Africa ay Côte d'Ivoire ñi am na ñu xam ne ñi ngi Mali ñi ngi nekk bijoutier ñi ngi nekk tailleur donc ñooñu ñëpp dañuy participer ci développement suñu dëkk donc pour man immigration yaatu na yaatu boo xam ne bu ñun ñooñu ñëpp booloo boole suñu ay xalaat ak suñu ay xel ak suñu doole bootu nag si ginnaaw gouvernement bi mu jàppale ñu man pour man Sénégal dina avancer wala mu jékki développement bu kawe suñu njort jërëjëf soxna Adama Ba waaw mais soxna Adama ma di la laaj yéen fi ngeen nekk yéen immigré yi rawatina yow fi nga nekk fa nga nekk bon est-ce que di ngeen faral di am ay association yoo xam ni da ngeen di toog di waxtaan di xalaat lan ngeen mën a def seen réew boole seen doole
am loo xam ni di ngeen ko mën a defal seen réew di ngeen ko mën a def seen réew est-ce que am ngeen association yu mel noonu yoo xam ni rek ay sénégalais dañuy dajaloo di waxtaan bon di si nas di si nocci ni ñun daal dañu war a def lii jël suñu alal boole ko ànd nekk benn bon xool naka la ñuy def Sénégal ba nga xam ne dinañu fa investir loo xam ne vraiment dina jëriñ jeunesse bi nga xam ne ñoo nga fa tey te mënunoo ñëw fekk si nu te ñu ngi si chômage ak yu demee noonu est-ce que loolu yéen di ngeen ko xalaat am ngeen ay association yu mel noonu soxna Adama Ba maa ngi day déglu si loolu. waa Chérif li tax ma sauté daal ne directement rek dañoo war a def ay association yoo xam ne ñoom ñooy toppatoo directement affaire li jëm ci ndimbali dëkk ba li tax ma wax loolu ni ma ko waxee dafa mel ne association amu fi mais association am na fi mais comme dama gis ni njëriñam ci ñun book man nekkuma beneen état pour mën a waxal beneen état lan la seen association yi di def ñàkkul xëy na ñoom niñ koy defee xëy na adapté na ak question bi nga laajte mais lu personnel laay wax loo xam ne lu may dund su may wax damay bëgg di wax li ma dund dama bëgg wax dama ko lu ma dégg mais li may dund man fi ma ne association bi wax dëgg yàlla demul côté bi nga wax waxuñu lu jëm sax si jàppale dëkk ba li ñuy bëgg nañ ko mais bala ngay jàppale dëkk sa dëkk ngeen déggoo taxaw def li ngeen war a def fii nii ba pare maanaam point bu njëkk bi mooy lépp lu jëm si cotisation mensuelle duñ ko respecté lépp jëm si réunion yi ñii dañuy ñëw ñii duñu ñëw lépp lu jëm si nga kii recenser sa bopp indi sa bopp si association bi comme li tonton doon wax keroog ñii nekk ci dëkk yi te duñu dugganteeg sénégalais daf fi bari donc ñooñu participer wuñu si benn association yi daal maanaam li ma mën a wax liggéey bi dafa des dëgërul mi ngi fi tur baa ngi fi nag mais du dëgër duñ def li nga xamante ne moom la ñu war a def fii ba pare ndax wàññi ci benn lay commencé wala ngay def li nga xam ne moo war pour sa dëkk bi ñu ne ba pare association bi dafa war a jàppale ñi fi ne te liggéeyuñu war a jàppale ñi amul kayit war a jàppale xale yi ci njàngum alxuraan bi war a jàppale képp ku jékki-jékki ñàkk sa liggéey képp ku feebar ak mar de taali ku ñàkk sa bakken ñu war a yóbbu koor bi ci Sénégal mais loolu bu amee da ngay gis ñu nekk di cotiser rek jëmale suba donc des fois loolooy indi koor bi di yéex a dem ndax bu association bi doon cotiser loolu normalement tey dañuy yëkkati ci kees bi rek fay lépp lu war pour affaire bi mën a sotti mais wax dëgg yàlla man daal pour man bala ñoo mën a taxawal loolu dañu war a def li ñu war a def fii ba pare mais duñ ko respecté duñ ko def ak li tonton wax tam ak li ma wax keroog ci émission bale passé dañ dul nekk benn dañu war a nekk benn sénégalais dafa xaw a naqaree nekkandool pour liggéeyandoo ñii dañuy wax aw fii ñii wax aw fële déggoo entente boobu amu fi ñaareel du question entente dañoo kii mais dañu néewal dañu topp suñu liggéey yi fii ba nga xam ne dañoo busy ba taluñu sax loolu donc da ngay gis dañuy xaw a négliger ñëw yeeg réunion yeeg cotisation yëpp dañ koy négliger parce que dañ dul jéem a am jotam te dañ ko war a utal jot boole ko su suñu programme mais duñ ko utal jot loolu foofu laay woowee déggoo mais nekkul ni dañoo ñàkk déggoo ba mu ëpp mais déggoo nañu macha allah mais yitte bi moo fi nekkul amuñu yitte donc loolu dama ciy ñaax sama bopp ñaax ci sama mbokk yëpp pour ñu mën a booloo nekk benn dëgër jàppalante def base bi mooy fondement bi mooy di cotiser di def la ñu war a def di déggoo ci ay kàddu te tamit ku nekk sa tâche nga respecté ko di ko def di ci liggéey loolu mooy indi ñu mën a dem ci deuxième phase pour jàppale suñu bopp dëkk ba donc Chérif ñu yemagum foofu jërëjëf. jërëjëf soxna Adama Ba waaw mais soxna Adama man de lenn rek laa la bëgg a laaj man li ma jaaxal mooy comment se fait-il que yeneen nationalité yi fa nekk yeneen xeet yi fa nekk mën a fexe ba déggoo seen biir bay ànd nekk benn ba am ñoo si xam ne dinañu ànd sax ba am lu mel ni dañu nu dugg sax si wàllu industrie seen réew ba am yuñ fay taxawal yu am solo mais lan ngay yaakaar ni mooy problème bi ba sénégalais yi ñoom mënuñu déggoo mënunoo nekk benn bon loolu aussi jaaxal na ma
parce que yow sénégalais nga kii di sénégalais dafa wut si da nga wut si mais bu ngeen toogee waxtaan man yaakaar naa loo xam ni dafay dugg seen réew jëriñ seen réew loo xam ni day dem si directement si seen développement réew sur tous les plans nag mais defe naa ni loolu kañ xanaa ay sénégalais war nañ si mën a déggoo boole seen as tuut ñëw investir ko Sénégal liggéey si ñoom it am lu nu si am waaye aussi liggéeyuloo si ay doomu sénégalais nu am lu nu si am ñoom itam soxna Adama lan mooy problème bi exactement lan mooy problème bi ñàkk déggoo boobu lan moo ko indi. jërëjëf Chérif question bi am na solo trop ndaxte boo gisee dara am da nga war a poser question le pourquoi te jéema aussi seet naka la ñu mën a def ba fixer problème boobu ñàkk déggoo bi xëy na du lépp laa si mën a gëstu tontu si mais dinaa mën a comme li ma wax sànq rek mooy ku nekk nga respecté sa liggéey ci bu ñu waxee dañuy def lii ñu respecté ku nekk respecté li nga xamante ne moom nga signé ak sa ay moroom def ko léegi ñàkk déggoo bi sénégalais am na ci benn côté boo xam ne sénégalais de l'extérieur lu si ëpp kenn buggul kenn raw kenn te yàlla xam na ni ñun ñëpp bàyyi kër bàyyi njaboot ñëw pour liggéey dañu war a jàppalante pour avancer mais dafa mel ni am ñoo xam ne buñ jàppalante wala ngeen liggéeyandoo dafa mel ni yow ñoom bugguñu yow nga jiite leen wala nga raw leen loolu daal dafa nekk nag problème bi gën a essentiel fii surtout bu fekkee dañ la teg si bopp benn affaire jiite bi dafay xaw a metti ñii dañuy nangu ñii bañ donc léegi ñooñu di bañ au lieu ñu génn ci association yi duñ ko def dañ ciy ne di la contre suba ba ngoon au lieu ñu bokk pour defar dañuy xëy suba ba ngoon pour yàq pour jaxase diggante nit ak nit pour fexe ba nga jóge fi donc loolu moo gën a metti si njiit buñ fi teg ba njiit yi duñu nangoo dem parce que dafay dem ba ëpp si ñoom ba dañ naan li jaratu ko donc ci kii ngay dëkk ci problème mu affaire u ennemi ak affaire u nit yu lay xeex ngay nekk te loolu mu li ngay liggéey ak li ngay def doo ànd ak sa sago boole ko sa stress bi nekk ci Amérique ak sa kër ak yooyu dangay dem ba danga naan jaratu ko xaaral ma génn ca donc problème boobu moo gën a essentiel beneen bi mooy duñ jàppalante te mën nañ nëbbatu wante comme par exemple man fi ma jaar ba am kayit yow Chérif nga ñëw laaj duñu jàppalante man li ma la war a wax ne la Chérif jaareel fii am naa avocat bu baax boo xam ne lii laa ko fay boo xam ne kaa bi nii waa déedéet dama la naan Chérif yow sa kaa munoo am kayit jarul sax ngay sonal sa bopp kaa boobu gis naa ko fi doo am de la découragé du ma la wax yoon bi ngay jaar pour am ñenn ñi bu ñu amee kayit fii nekk fi single mooy maanaam amoo jabar wala amoo jëkkër da nga war a seet ci communauté bi ki nga xam ne amul jëkkër wala amul jabar nga def ak moom mariage pour may ko kayit waaye duñ ko def da ngay gis sénégalais boo xam ne ku amul kayit nga fay ko fay xaalis laa wax sax da nga gis naa fi ku laaj nit $10,000 maanaam 5 millions de francs ne ko dinaa la defal kayit ci mbokk sénégalais léegi kooku di ko avance mu lekk xaalisam te ba léegi ba sànq kooku defaraloo ko kayit yow non seulement waroo fayee ko sa mbokk ndax yeneen xeeti noonu lañuy def am naa Camerounais yu bari yu may liggéeyandool ku fi ne cëpp ci dëkk bi doo fi yàgg di nga am kayit nigérien yi dégg ko la ne amul kayit bariwul man loolu de ñi ma ci xam ñëpp nigérien yi ma xam yëpp ak ñi Camerounais yi ma xam yëpp congolais yi ma xam yëpp di liggéeyandoo ak ñoom ñëpp a am kayit te ku ci ñëw boo ko laajee ñaata temps nga fi def mu ne la 2 ans ki 3 ans te 2 ans 3 ans la kayit di jël mooy dafay ne cëpp rek ci dëkk bi ñu boole la ak sa benn mbokk bu am kayit ci association bi defal la mariage defaral la nga am kayit pour lay sponsor boo soxlee sponsor am nga ko la sponsorisé mais kenn buggul sa moroom dem ci Sénégal boo amee kayit yaa ngi nëbbatu doo wax nit ñi fi nga jaar doo boole kenn ak kenn ku la mën a jàppale da ngay xam ñu baax ñi ci dëkk bi man de personnellement avocat bu baax bu ma xam ku ma wax dinaa la wax léegi nag foofu dafay xaw a am tuuti problème parce que ñëppay nëbbatu kenn du bëgg wax kenn dara donc am na ñoo xam ne seen nëbbatu mooy indi doo leen mën a dimbali wala nga wax leen yoon bi ñuy jaar
wala nga boole leen ak ay nit ñu baax ay avocat yi mooy comme li ma wax dañuy létt ñoo xam ne ay avocat lañ ñoo xam ne ñu ngi liggéeyee immigration ci bureau yi ñun ñooñu la ñuy létt chaque jour da nga leen dul xam boo fexee ba xam ci kenn nga def sa attention nag ndànk-ndànk dinañ la wax fi ngay jaar te lépp nga jaarale ko yoon bul def dara loo xam ne c'est illégal par rapport ak dëkk bi li muy bañ loolu rek mooy inconvénient bi mais lépp loo def lu légal jaar ci yoon di nga am kenn mais duñu jàppalante bi daal dafa des ndax looloo koy andi soxorante beeg ñaanante bi kenn du am lii yow doo am immeuble Sénégal nga am fi ay ennemi kenn du avancé daal maanaam loolu daal laa gis ci communauté bi lacune bu ñu am boo xam ne dañ ko war a fixé jërëjëf. jërëjëf soxna Adama Ba mu mel ni mbir mi doy na waar donc bu ma déggee dóor bi moom yemul sax Sénégal waaye même sénégalais bu nu dajee bitim réew sax ñi ngi dóorante loolu nag di lu doy waar mu mel ni aussi dimbalante jàppalante vraiment gisuñu ko seen biir ndax li nga wax léegi diggante Camerounais yi diggante Nigériens yi ñoom ñi ngi jàppalante bu baax a baax mais sénégalais yi ñoom mu mel ni loolu tënn leen foofu muy lu doy waar waaye li nga wax si wàllu dóor mu am nag benn xeetu dóor boo xam ne aussi mënuma la see bañ a laaj comme yàlla def na nu jàkkaarloo dinaa la si laaj te léegi nag xewal nañ ko si jamono sëriñ si nga xam ni dañuy topp rajo yi topp télé yi ñi ngi si média yi fu nu toll ñi ngi wax di jaay xam-xam di la koy yombalal te ku nu jekku bitim réew dóor la waaw bu nu xasee ba encaissé sa xaalis ba jël ko lanu digaale woon ak yow non seulement duñu ko def waaye di la indil ay complications est-ce que yow xeetu dóor yooyu baa mosulaa dal mooy benn est-ce que mos nga gis ku mu dal est-ce que yaa ngi yëg ni loolu am na question boobu nag laa lay posé di la si déglu. waa Chérif laaj nga question bu am solo parce que bokkoon na si li ma bëggoon énumérer mais côté mystique bi tam am na ci impact bu mu ci joué bu bari sax côté mystique bi daal mooy dóorante bi dafay jaral nit ki sax mu au lieu mu ñaan lu koy avancé mais mu ngay ñaan lu yow luy taxawal sa business wala luy tëj sa business wala lu koy arrêté wala lu koy delloo ginnaaw ndaxte bu fekkee ne nga ndax dal na ma wala dal na keneen man li ma dal mun naa ko wax li dal keneen mun naa ko wax man li ma dal dama am business waaye yàlla def na ku fa liggéeyee tamit boo jaarul si yoon wala dara wala ñu am problème doo demee noonu di nga fexe jaxase ma ak nit ñi fa nekkoon pour ñu bàyyi di nga def lu ne di nga gis ku invité nit restaurant yóbbu la ba foofu ci liggéeykat yi ne la waaw man tam damay ubbi sama bos damay ubbi sama business léegi damaa bëggoon ñu liggéeyoon loo nga bàyyi kii waaye daal dinañu yéeg fu ne pour bàyyi loola dina leen jaral ñu def yëfu mystique di ko andi sa place pour mu tëj dinañ la def daal def yàlla rek a xam waaye dinañ la wan loo xamante ne boo jógul si sa bopp dëgg dinañu la sànq te sa mbokk sénégalais moo lay teg lool mbokk ñax yi sax ñoom dañuy génn rek dem uti feneen fàtte nga leen waaye sénégalais bi du demee noonu de dina la andil jafe-jafe dina la wan loo xam ne dinañu teg sa place yoo xam ne yow yaa ciy tegal sa bopp sa bët mooy li ma wax au lieu nga seetlu la avancé yaa ngi seetlu delloo ginnaaw ki ak lu tëj place am bii ba mu ñàkk ñu donc mooy li may wax yow doo dem man duma dem kenn du avancé léegi li nga xamante ne ñi nga xam ne ñu ngi ci télé yi di publicité comme li nga wax ñi ngi dóor nit ñi tonton énuméré na ko keroog nee na da ngay gis koo xam ne danga koy oo pour mu seetal la mu laaj waa Sénégal 1000 francs laaj waa étranger 50 000 francs xam nga différence boobu dafa bari bu ñu waree saraxeloo nit nga war a saraxe lii duñ la ko defal ñu saraxeloo la leneen gis naa ci fan yile ku ma doon waxtaanal mu ne dafa am fu mu woote foo xam ne ci télé bi la waaye kooku ñi ko doon liggéeyal ñi koy liggéeyal di ko wuyul téléphone ñoom ñooy dóorkat yu mag yi parce que ñoom dañu xam ne yaa ngi à l'étranger ñu laaj la lu bari ne la seet bu gaaw bi 50 000 la lépp mun nañ la ko defal foofu waaw te ba pare 300 000 francs léegi mooy parce que kooku dafa nekk à l'étranger ndekete moom li ñuy wax yëpp
moom ki nga xamante ne lay waxal dadul sax moom waa ji dafa jël baatu kilifa gi muy liggéeyandool ne moom la déjà léegi fexe ba ñu yónnee ko xaalis te kële yëgul tinul xam nga kooku mu ngi dóor waa Amérique ak waa France ak waa à l'étranger donc loolu kooku bu fekkoonte ne yàlla feeñalu ko woon te xam naa yàgg na ko def ay nit yow da ngay yàq deru ki nga xamante ne mooy kilifa biy liggéey foofu jël ay nitam ñu koy wuy téléphone di ko jàppale ci faj bi muy faj nit ñi léegi kooku mu ngi yàq deram mu ngi jël baatam di ko imiter jël xaalisam di def ci poosam te fekk ne dara yëpp ay dóor la xolol boobu ñàkk njub imiter baatu jàmbur nga ne yow la xolol boobu xeetu jubadi ngay nax ay nit defe ne sa bopp nit yi ngay nax fekk sa bopp ngay nax donc boobu benn xeet la bu ma waxtaanal ak nit bu yàggul dara muy expliquer façon biñ ko def noonu xam nga donc da ngay dem ba yow doo xam kan mooy kan doo xam kan moo jub doo xam kan ngay dilal doo xam même donc dóor yi ni nga ko waxee bari na torop ci côté mystique bi torop da ngay dem ba da ngay ragal doo mën a ti sàmm sa bopp doo mën a aar lu dul li nga xam ne moo fi mës a nekk te dëgg rek kay mujj saxoo sa alxuraan saxoo sa njàpp saxoo sa lu sell te ñooñu bari wuñ fi nit yooyu noonu nga xam ne yàlla rek a leen ñor ci alxuraan rek la ñuy dox ñoom ñoo fi bariwul waaye bu fekkoon ne ñëpp delluwaat nañ ci yàlla dellu si alxuraanul karim dellu ci li nga xamante ne moo sell pour aar lépp ngi ci alxuraan bu fekk ñëpp bari ñi ngi doon def noonu ku dul loolu duñu wax ak yow kon dóor bi dina fi jóge wala dina fi wàññeeku lu bari mais ni ñuy gëmee nit ñi ngëm-ngëm bi sénégalais mystiquement dafa ëpp dañ ko war a xaw a wàññi tuuti te gëm yàlla te jël sa lépp teg ko ci loxol yàlla suñu boroom lépp mu ngi ci alxuraan mais bu ñu jëlee mystique bi loola nit wax nga gëm ko ñoom tam dañ ciy profité liggéey si te ku nekk ak sa bàmmeel tam ku ko xam rek doo sonn waaye bu ñëpp delloowee seen xel delluwaat ci suñu boroom delluwaat ci alxuraanam boobu loolu dina fi wàññeeku wala mu jóge fi carrément loolu nag mooy problème bi nit ñi ko gëmee dafa bari dafa ëpp torop li ngay jël sa alal di ko ci def te temps boobu mënoon nga toog sa basang du julli sa ñaari ràkk xaaja guddi ñaan suñ borom mu defal lu ko te mu nekk yaqin nga gëm ko ci yow yàlla dina la jàppale sa aajo faju say aajo njaboot faju nga aar leen aar ci dëkk bi yàlla dimbaleel mais nit ñi ñoo ko gëm ba mu ëpp te luñ leen wax ñu gëm ko luñ leen wax mu jaral leen duñu lekk duñu naan ñu jël seen alal def ci donc loolu pour man ñoom ñoo gën a avancé loo affaire dóor ci affaire mystiquement waa kañ bu dee li ma wax nag am na yu si dëng ak yu ma ci wax yoo xam ne am na ñu mu kii ñu mu concerné directement maa ngi ciy jéggalu bu baax jërëjëf soxna Adama Ba defe naa ni nag loolu doy na waar kon nag sénégalais yi ñoom seen dóor yemale wuñ ko rek nag seen réew wax dëgg yàlla mais même bu nu dajee bitim réew dañu fay dóorante muy lu doy waar nag en tout cas rafetlu wuñ ko te loolu moom war nañ ko tegaat si suuf di wax rek nag ni li nu mayoon si waxtu daanaka li si des bareetul waaye di leen fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal naataange la convergence alternative pour la prospérité Sénégal naataange bi président Abdoulaye Fall jiite di un parti en construction di yëngatu si lépp lu soxal doomu aadama rawatina lu koy jëmale kanam waaye aussi luy jëmale Sénégal kanam luy jëmale suñu continent Afrique sa kanam Cap Sénégal naataange di yëngatu si càmm gi mbay mi napp gi santé faju wér-wérle di yëngatu si éducation sàkko xam-xam joxe xam-xam jàng-jàngale waaye di yëngatu si justice jubal jubbanti lëkkaloo nag si partenariat ak sunu Kër FM di la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles yéen a ngi seen émission xew-xewu diaspora xew-xewu diaspora nag tey dañu am gan gu nu bett si studio bi muy Seydina Fall ñi ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal jàmm waaye fi nga egsee nag dafa fekk waxtu wi dinu xocc waaye defe naa ni dégg nga soxna Adama Ba mi nga jàkkaar loolu nii waxtaan wi fi waxtaan tey te dégg nga aussi si point bi nu nekk nii donc du ma def lu dul jox la nga nuyoo mbokki auditeurs yi soo paree nag nga am rek benn résumé boo nu si defal nag nu tàggoog auditeurs yi ndax waxtu wi xooj nanu
ni ñu koy waxee rek du duuf si nag bi yëpp xëjandoowul si cindi waaye nag lu fa jiw ba jeexul jógu fa Seydina maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. asalaamaaleykum Cap Sénégal naataange maa ngi leen di ziar ñëpp di nuyu Serif Alwalid di wax ni sa émission am na solo amati na solo sax laay wax ndax li tax amati na solo mooy saa boo invité rek yaakaar naa di nga invité ñoo xam ni daal xam-xam yi sell na di nuyu ñëpp nag di wax namoon naa leen di nuyu sa invité soxna Adama yaakaar naa ni lépp rek dañuy dolli rek ndax soxna Adama wax na lépp ndax Europe moom xew-xew yi fi am bari na doy na waar kenn mënul la wax lépp Serif comme ni ma la ko waxee rek xam nga fii Europe dafa doy waar comme ne wax bërëbu utukaay xaalis la bërëbu utukaay xaalis moo demee noonu fi la jukko yëpp di feeñe war gi metti na naxaata bi metti na kon donc comme ni ma la koy waxee rek soxna Adama dafa wax lépp yaakaar naa lépp lu ñu waroon a wax rek soxna Adama wax na ko kon donc fii dafa nekk dëkk boo xamante ne nii comme ni ko soxna Adama waxee rek gis nga wor dafee bari nit ñi dañuy wor te nit ñi fi nekk maanaam comme ni ma la waxee rek yéenewuñ kenn jàmm li tax yéenewuñ la jàmm mooy ña ngi xool la ngay am ndax la ngay am dañ la ko dul yéene buñ la ko doon yéene rek dinañ mën a ànd def comme li ñuy wax rek mais yéenewuñ kenn mu am booy liggéey ña ngi lay xool li ngay am ak loo dul am kon donc buñ la waree jàppale da leen di jaral sax bu ñu waree jënd si yow pour nga avancer ñu bàyyi la fa dem jënd si beneen étranger ba moo leen ni gënal ñu jënd si yow kon donc fii li fi nekk yëpp kenn mënu kaa wax. naa ni nag sa émission bi damaa ñëw fekk muy jeex waaye comme ni ñuy wax rek mbir yi daal doy na waar affaire u këyit yi tamit doy na waar comme ni ko soxna si waxee yeneen étranger bu ñu ñëwee ñooy gën a gaaw si am këyit ka sénégalais bi parce que sénégalais bi kër war a dimbali pour nga am këyit du la dimbali yaakaar na ni bu la dimbalee pour nga am këyit rek da nga koy raw kon donc yooyu yëpp dafa jara bàyyi xel parce que man day li may wax ni sénégalais comme man jéem laa dimbali rek ba nga mën a taxaw man sama kër ñi ci jaar bari na xooluma li may def xooluma ci ni yow laa koy defal suñu borom laa koy defal moom laa koy defal. jërëjëf Seydina defe naa ni fi nga egsee la waaye wax ji am na solo nu siy kontaan di la sant nag di la gërëm parce que wax dëgg yàlla xam na ni sappo nga émission bi moo waral jaar bi nu siy bég lool waaye gannaaw waxtu wi daf noo xoj duma def nag lu dul ñëw tàggoo rek tey wax ni li nu si mënoon a wax jeexul li nu si waroon a wax jeexul waaye xanaa dañuy joxe dig daje rek fii ak ayu bés nu daje waat waxtaan si di la sant di la gërëm soxna Adama Ba waaye it di la sant di la gërëm Seydina di sant di gërëm sëñ Pape Dieng nga xam ni wax dëgg yàlla ngant moo ko dab mais na ngantu jàmm ak salaam la rek incha allah xew-xew diaspora bi di ñëw dinañu dajawaat gën a waxtaan di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni mbokki auditeurs yi mbokki auditrices yi fii la leen seen émission xew-xew diaspora di tàggoo tey nu leen di leen ñaanal jàmm ak salaam wér mën a tal ba nu dajawaat fii ak ñaari ayu bés di leen sant di leen gërëm di leen wax nekk leen si jàmm ba booba incha allah jërë ngeen jëf.